njëkk ba da doon candidat. conseiller bi réunir mu doon maire. ces 3 phases là n'existent plus le maire il est candidat tac il devient maire. Naby Vision. foofu xam nga yaa interprétation ñi naan ndax buñ ko bindee conseil wala déet. Sénégal la ngay gis ay ignorant di wax sa suñu réew ay ñoo xam ne ay jaset lañ ñi nga xam ne milieu la ñuy dund mais dañuy ñëw nekk ay chroniqueur yow Badara Gadiaga dama ànd ak Matar Diop suba teel yow groupe boobu nga war a àndal yow waroo toog sax si plateau télé naan yaa ngi wax si réew mi ay naan ay conseil constitutionnel ak ay loi bi lii la wax ak ay Sénégal man daal xaw ma réew mi réew lan la ñi war a wax am expert am xam-xam si wàllu màcc boobu duñ leen invité mukk mais ay ñoo xam ne ay demkatu soirée lañ yow fii la Wally Seck tëgg nga mu jaral la nga bàppi sa lépp mais mottu dem fekkee ji ko Naby Vision. dem fecc dund ba sa xol neex nga ñëw nga naan da ngay wax su suñu réew ay lo yow dof dëgg lay déglu yow bay jël sa xel ak sa xalaat naan da koy def si boppam yow doo nekk nit Sénégal nee na quoi yow Badara Gadiaga yow say doom sax juddoowuñu fi yow say doom dégguñu sax olof ngeen ne da ngeen ñu wax suñu réew c'est que yéen xam nga yéen da ngeen ñu yàpp quoi da ngeen jël booy yi nga xam ne fi lañ jàngee fi lañ juddoo fi lañ defee lépp xam nga xamuñu beneen làkk bu dul seen làkk olof yow sa doom fii nga juddoo fii nga màggee mais say doom juddoowuñu fi dégguñu sax olof nga naan dangay wax suñu réew yow mi nga xam ànd ak Idrissa Seck sàcc suñu xaalis ñu jox leen pour ngeen defar Thiès ngeen yàq Thiès Sénégal nee na quoi. gaa ñi ñu def taxaw seetlu tuuti ci Badara Gadiaga mi nga xam ne chroniqueur la ci biir TFM Badara Gadiaga wax dëgg yàlla kuy seetlu dina wax ne yow da nga am benn animosité bu rëy boo xam ne nii ŋànkal nga ko ñi nga xamante ne nii ñi jiite réew mi rawatina Ousmane Sonko ndax yow su fekkee ne da nga wax ne li am recul démocratique la waaye yemuloo ci biir recul démocratique bi da nga wax ne li am guddiñ toll nii sa entre Sonko ak Barthélémy Diaz. Naby Vision. yaa ngi dégg te yow leer na ne ki nga xam ne moom moo démarché li tax ñu révoqué wala sax Barthélémy Diaz nekk ci yoonu révocation ki ko démarché Bayna Gueye la pourquoi waxoo diggante Bayna Gueye ak Barthélémy Diaz donte membre de Pastef ka pourquoi remonté wuñ ci histoire wax ne Bayna Gueye ci jamono yee manifestation yee passé moom Barthélémy Diaz dafa jël ay garde du corps am ñu dem jël ñoom Bayna Gueye fi ñuy toog di fa waxtaane attaqué leen dóor leen takk leen yóbbu leen ci yoon ñu jël booy yi defeere leen booy bi kasu nga foog ne booy bi loolu dina ko baal Barthélémy Diaz en tant que conseiller municipal dëkk ak moom ci même quartier bi mais yow Badara Gadiaga bu duloo wax loolu sa posture bi nga yor nag c'est vrai que chroniqueur la mais jàpp naa ne su continuer nit ñi perception bi ñuy ami ci yow mooy que bëgg nga opposer régime bi fi nekk mënuloo jàkkaarloog ñoom won leen ne dama leen bëgg a opposer nga utiliser sa statut de chroniqueur pour que à chaque fois bu émission jàkkaarloo amee nga mën di tirer ci kaw régime bi loolu moom yàggatul dara Sénégalais yi bëri dinañ xam loolu ci yow à chaque fois ñu tudd Ousmane Sonko nga tirer ci kawam mais li am. Naby Vision. nga jubali directement ci Ousmane Sonko pourquoi pas tuddoo Ousmane Sonko il est nommé il n'est pas élu Ousmane Sonko il est nommé pourquoi à chaque fois su amee sax doo tudd président de la République donte nag Sonko moom moo tànn président bi ne votel leen ko mais dañu gis ne à chaque fois chaque émission tu tires sur Ousmane Sonko sujet bu mu munti nekk nag ci sujet bu mu munti nekk yow sa prise de parole bu ñu la ne yaa jël kàddu rek sa kaw ci Ousmane Sonko la donc loolu man jàpp naa ne nit mën nga bañ a ànd ak moom sax mais nga am neneen noo ko mën a doxalee mais utiliser sa statut de chroniqueur uniquement pour yow régime bi nga xam ne moo fi nekk mais da ngay summi kay Badara te ngaa summi sa mbubu
chroniqueur bi wax ne damay opposer régime bi fi nekk dama leen di opposer teg say idée teg say argument à chaque fois boo xamante ne teg nañ leen nga ne leen man je ne suis pas en phase avec le régime ba pare nag nga démontrer li tax loolu mais munoo continuer di utiliser loolu te loolu dal na la sa diggante yow ak Boubacar Camara loolu dal na la sa diggante ak Boubacar Camara mu ne la su fekkee da nga bëgg a opposer demal nga opposer wu mais bul utiliser sa statut de chroniqueur à chaque fois pour mën a tirer ci kaw régime bi loolu aussi c'est pas élégant loolu tamit yow yaa ngi koy wax mais c'est pas élégant boobu plutôt. waaw salaam jantal bu Sonko la waaw ma ñëw si Badara Gadiaga. Naby Vision. Badara Gadiaga xam nga sortie bi nga def nii yaa ngi tuumal Ousmane Sonko yaa ngi tooñ Ousmane Sonko ñi wax déetawaay nga ci dugal ministre de la justice nga ci dugal ministre de l'intérieur nga ci dugal son excellence Bassirou Diomaye Faye gis nga Badara gis nga kilifa da ngay xam ne kilifa nga ci def yëfu kilifa yaa may dégg parce que li ngay def ni offensé la tooñ la di jaay guerrier di wàññi ñi man dama am fit ak dama jaay guerrier dama mel ni dama le te bu la jàppale dugal la kaso léegi nga lem sa geen toog yàlla xam na ko gis nga nit du tooñ doomu aadama du tooñ fu mu toll nii yaa ngi tuumaal Sonko yaa ngi tooñ Sonko parce que boo demee ba naan son excellence Bassirou Diomaye Faye la Ousmane Sonko la maanaam ñooñ ngay waxal ñooñ ngay offensé nga toog nga naan Ousmane Sonko moo newoon nu duñu liggéey ba fii ay bureaucrate ñoo di ko yàq loolu nga wax nga ne Ousmane Sonko daanaka moom mooy diriger mooy wax day woo nit ki naan ko defal lii mu def loolu parce que man maa la fa teg Ousmane Sonko moo la wax loolu ak Ousmane Sonko kañ la ko wax Badara yemal sa place yow dama gis ne yow bu ñu ne Ousmane Sonko ba léegi da nga bañ Ousmane Sonko. Naby Vision. da nga bañ Ousmane Sonko yow Badara te Ousmane Sonko lan la def lan la sëkk ak yow ba tax nga bañ Ousmane Sonko nii lan la sëkk ak yow lan mooy sa problème musuma la dégg nga Ousmane Sonko lu baax lu bon la nga wax Ousmane Sonko lu bon rek mais waat naa ko ci yàlla gis nga boo arrêté wul di attaquer Ousmane Sonko billaahi wallaahi di nga am problème te man maa la ko wax. fi ngay mujj du la neex te du neex say mbokk na nga xam sa teel a xam sa bopp nag nga tem beneen bi yow boo tegee plateau di la wax sax yow kan moo lay déglu parce que yow Badara Gadiaga yow amoo porte amoo classe yow kilifa gu toll ni yow mag bu toll ni yow war a toppatoo say njaboot war a dem jaamu ji yàlla yow nga bàyyi sa njaboot bàyyi sa jabar bàyyi say doom naan yaa ngi dem ba Arena Paris dem seetaani Wally ci paa bu tol ni yow ci mag bu tol ni yow xale yu ndaw yi ñoo war a dem seetaani Wally yow nga dem ci loo xam ne neexul yàlla neexul yonente bi dafa araam musique baaxul yow nga jóge fii dagg billet paas dem ba Paris dem Arena dal hôtel. Naby Vision. ndax bëgg a seetaan nu ñu koy waxte Wally Seck bàyyi sa jabar bàyyi say doom loolu responsable noo ko def un responsable à ton âge loolu moo ne yow doo kilifa yow da ngay taxawaalu rek yow doo kilifa yaa may dégg yow doo nit kuy wax nit ñi di la déglu parce que motoo kilifa yaa may dégg fi may daanele nag mooy Sonko du sa morom son excellence Bassirou Diomaye Faye du sa morom yaa may dégg le ministre de l'intérieur du sa morom le ministre de la justice du sa morom sooy wax say wax nga wax say wax mais ñooñu bu leen tudd bàyyi leen tudd tranquille bis boo doxal nag ba ñu woo la nag yaa ko teg sa bopp boo jógee di jéem a géerul naan man dama am fit ak man du ma tiit ak man du ma def nii tapet xawma la nag lan te bu ñu la woowoon léegi dugal a nangu sin nga lam sa genn xamal sa bopp. buñ nee leen Sénégal dina jub rek bu yeboo ngeen gëm ni dina jub te képp koo xamante ni justice am na ak yow affaire bu yeboo nga xamante ni di nga dem uyu ji incha allah te justice dina dal sa kaw. lu tax moo wax leen loolu léegi da ngeen may tuuti ma wax leen kan mooy ministre de la justice u Sénégal ñëpp ñi ngi dégg Ousmane Diagne est-ce que yéen a ngi fàttaliku coowu Sweet Beauté gis nga coowu Sweet Beauté ba mu amee kii di Ousmane Sonko dafa porté woon plainte kii di Gabi Sow avocat boobu ñuy tudd ci mbir mi kii di maître Dior Diagne
kii di Maître El Hadji Diouf ak kii di procureur Serigne Bassirou Gueye ba mu déposé plainte boobu gis nga kii nii toog jamono jooju moo nekkoon procureur général cour d'appel u Dakar bële moom mii di Ousmane Diagne dafa jëloon dossier boobu sant waa DIC ngir ñu ubbi ci enquête gis nga geste boobu mu def Macky Sall noonu la ko limogé ndaxte jamono jooju ñoom seen tappale yi ñu nekkoon bugguñu woon mu fës si la kii di ministre bi ñu naan Antoine Diome defi pexe ba ñu jële fi kii di Ousmane Diagne mi nga xamante ni moo pare woon pour leeral mbiru Sweet Beauté ñoom nag seen tappale yooyu bugguñu woon lii di dëgg bi fës ci jamono jooju noonu lañ ko fa dàqee te jëm nañ koo neexalee nu ne waaye moom mii di Ousmane Diagne dani moom du mës a trahir lii nga xamante ni mooy loi te ku fàttaliku genre mbir yooyu daloon na ko en 2013 léegi nag kooku noonu procureur boobu noonu tey jii mooy suñu ministre de la justice mooy ki nga xamante ni mooy le garde des sceaux gis nga ni mu leen ko waxee nee na moom lépp li ko loi may dina ko appliquer ba mu jeex sans état d'âme du ci am xaar ma yàlla moo tax gis nga ay mbiru Barth ak yii nii man nii laa xamee woon ni Barth day perte mandat maire bi dina perte léppam te képp kuñ fi mës a tudd ci wàllum justice bu yaboo nga waaj nga xam ni yet bi dina dal sa kaw gis nga ministre de la justice bii ma gis ku weddi da nga koy laaj Macky Sall kii du nit buy ragal nit bu yaboo nag ngeen def très attention yéen askanu Sénégal te xam ni jamono ji justice bii du bokk ak ba fi newoon ndax kiñ ko dénk dafa doon nit bu sérieux te dafa doon nit bu bëgg liggéeyam te am ci xarañte ba ñëpp nangul ko